صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماح مع الحبس والسفر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه، وعلى آله وصحبه الغر الميامين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نوغي دلو سي دي لن نيو di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla mu defal nu ak ubbiku defal nu yëpp ak dégg ak topp ak jariñu. kon niñ ko baaxoon dafay di waxtaan ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon jamono biñ toll bu ñu weesu nga xam ne weesu nañ ghazwatul ahzab ak Bani Qurayza ak la ca aju woon. tey ji ñu dikkaat di leen andil li ñuy tuddee muahadatul xudaybiya te mooy sulxul xudaybiya. ñuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu mu doxalee lu bari ci ay gasawaat mooy ay jihaad yoo xam ne ay xeex la yoo xam ne moo ko taxawel boppam yi ci des mu yónni ay ndaw, waaye dafa am beneen jihaad bu mu doon def mu bokkut ak jihaatu yor ay ngànnaay. jihaad boobee muy jihaad ci wàllu politique ak doxin wu rafet woo xam ne dina mën a taxawal li nga bëgg a taxawal ci lu ngi ngànnaay. loolu it kon da caa taxaw def ca doxin woo xam ni la mu taxawal sax moo gën a bari li jihaad ci ngànnaay taxawal. loolu nag kon boobee danañ ci indi ay waxtaan. mu mel ni sulhul Hudaybiya gi ñuy wax ni moo dem ba sabab fatxu Makka, te fatxu Makka doon lu am solo ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax gannaaw bu mu jàllee la diine islaam am doole ba ñu bëree bëri seeni xeli bopp lañ jiital ngir ñëw dugg si ci sulhul Hudaybiya boobu ñuy bëgg a waxtaan nag kon li ñuy wax la ñuy tàmbalee ci ay sababam ak fa mujj. xam ngeen ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu mu gàddaayee Makka dem Madina, waa Xurayshin dañoo dogu ci ni gannaaw gàddaayee nañu Makka dem Madina rek li ñuy fas yéene mooy kaaba gi moom danañ ko tere moo ko aju ci moom. te kaaba gi dafa doon lu amoon solo ci arab yi dëkk islam di ñëw, ndax dañ fa daan agsi mu doon dëkk bu ñu warmaal. Makka ci boppam it doon dëkk bu ñu warmaal, ndax fa lañ daan indi seeni commerce di ko fa commercer. ku am ay woy yu neex yoo woy bëgg mu siiw foofa nga koy indi ci marché bu ñu fa daan taxaw ñu di ko tuddee marché Ocass. kaaba gi it mu doon luñ gëm ci seen wàllu di ñëpp ñu dafa ñëw. ginnaaw bu yonente bi gàddaayee nag ñoom ñu dogu ci ni kon arab yëpp danañ leen may ñu dugg si, waaye moom moo àndal dootu ñu leen may ñu dugg si fii rek. ñoom juróom benn at yoo xam ni ay demuñ Makka, ñoom ñëpp ñu namm ko amuk cofeel lool ci dem foofee ci Kaaba siyaare ju ci biir loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam genn guddi mu gént dem ca Kaaba ga umra fa, jot ci cari Kaaba gi ci boppam. mu nettali ko saxaaba yi ba noppi it dal di joxe ndigal ci ni nañ waajal umra boobu ngir dem umra ci. bi mu waajalee umra bi daal di wax waa Madina gépp ñu jóg, waxit ñi wër Madina ci ay kaw-kaw ñi nga xam ne ay sàmm la ñuy dëkk wax du dugg ci islam, mu jox leen ndigal ne leen ku bëgg a dem na nga ñëw ànd seeg man ñu dem siyaare ji Kaaba gi. waaye teewut nag lépp na mi ngi doon am ci tàngi ci ne xaj na rek waa Xuraysh mën nañ koo tere Kaaba gi mbaa ñu dogale ko andil ko ab xeex. ci tàngi jooju mu tiitoon di ko xaw a ragal kaw-kaw yooyu waroon Madina it loolu mooy liñ ragal. ñoom jàpp nañ ni buñ demee yéefar yi danañu leen rey dogali leen, ba tax na ñi ta bari dañoo gàntal woote bu leen yonte ko nanguñu dem. ñu wax ne daal ñun na nga nu jéggul daal, waaye suñuy njaboot ak alal ji daal tax na mënuñu ko fa bàyyi di dem.
ay fekk lay sabab ba dëgg-dëgg ci taayal googu ñu taayal mooy jàppoon rek ni yonent bi du jël si buñ demee danañ leen faagaagal ngir mbañal giñ xamoon diggante ak yéefar yi ak tere giñ leen tere woon ñëw gi moom la alquran di wax ne sa yaqulu laka almuxallafuuna min al arabi shagalatna amwaaluna wa ahluuna fastaghfir lana yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim qul faman yamliku lakum min allahi shay'an in araada bikum darran aw araada bikum naf'an bal kaana allahu bima ta'maluuna xabiira bal zanantum an lan yanqaliba arrasulu walmuminuuna ilaa ahlihim abada mooy da ngeen a jot rek ne yonent bi ak i saxaabaam duñu dellusiwaat loolu képp moo leen tax a tayel waaye la ngeen lay sax wét noonu la yonent di génne ànd ak ñi nangoo dem ñi ànd ak moom ci jullit yi mu génne bisu altine ci njëlbeenug diggiw tabaski yi atum juróom benn ci gàddaay gi boo mi ngi ànd ak soxnaam si ñuy wax Ummu Salama lim bi demoon it mat nañu 1,400 ci aw nit ba ñuy demee yoruñ ci ay ngànnaay lu dul ngànnaay kuy tukki te mooy jaasi joo def ci biiru mbaram rek ñooñu nag lañu ànd daal di dugg nag jëm Makka bi yonent bi demee ba ak fa ñuy wax Zul Xulayfa la daal di ràngal am hadiyoom daal di koy màndargaal daal di armal umra lépp rek bëgg nit ñi xam ni xare taxu koo jóg dafa ñëw ngir siyaare si daal di yónni it ku ko gëstul mbiri Xuraysh ba xam yooyu ci luñ nekk ak nuñ jàppee dub bi mu jóg bi mu demee ba ñuy wax Xasfaan ci la ndawam loolu dellu si ni ko man de bàyyi naa girug Kaab ibn Lu'ay gépp ñu dajale mboolem arab yi nekk ci teggan yi te liñ dogu de mooy xeex ak yow terele Kaaba dañ ko lii laa fa bàyyi dañ bi daal di dajale saxaaba yi diisoo ñoom ñu leen lu ngeen gis ndax arab yi waa Xuraysh woo ñu jàppale la li fi leen ne dañu leen a war a doxe gannaaw rek rey njaboot yi fa bàyyi yëpp bu yàlla dogalee ñu dellusiwaat loo fi ñu daggale ñu doon maanaam bu ñu doon nit ñu complété wala luy seen xalaat wala dañoo war a dem rek aji ku dox suñu digganteeg ñebe ñu xaar moom ba yàlla dogal bu ñu ko doon suñu digganteeg moom. Abubakar moo jël kàddu daal ni yàlla ak yonante bi day xam waaye gannaaw dañoo jógoon ngir umra si jógoonu ngir xare si daal li ñu waroon def mooy nañ jawali Kaaba rek umra ji ku dox suñu digganteeg moom nag ñu xeex ak yow ba yàlla dogal ci la juddoo xalaat boobu la Abubakar doxee yonante bi daal di ci ànd ne kon bisimilah kon liñ jóg def na waaye fekk Quraysh it bi ñu déggee ne yonante bi génn na mi ngi ñëw dañoo daal di def benn assemblée nationale ñoom itam waxtaan ba ñu waxtaanee dogu ci ne Kaaba gi moom duñ leen may ñëw fi dogu ci ne daal dañ leen di tere ñu agsi ak niñ ko mën a defee léegi nag ginnaaw yonante di dogoo ci bàyyi kon kaw yee jàppale Quraysh ci ne kon léegi li ci des kon mooy nañ jawale rek jéem a aji lu ñu ci fekk nu ci am benn waay bu bokk ci giir Bani Kaab ñëw fekk ko foofu yi moom yonent bi ci béréb bi ñuy wax Zid ñëw fekk yonent bi foofu yi mu nekkoon ni ko waa Quraysh dajale nañ seen mbooloo ba ña nga ci béréb ba ñuy wax Zid Tuwa ni ko Xaalid ibn Walid képp ànd naag yu mat 200 gawar ñi ngi taxaw ci béréb ba ñuy wax Kuraaxul Xanim ngir fas yéene kenn du leen faroon ku jàll te yoon woowu Kuraaxul Xanim mi ngi nekk ci yoon wi ñuy jaar pour egg Makka Xaalid bi mu taxawee ba ñaari armo yi jàkkaarloo léegi foofu yi waxtu julli tisbaar jot biñ demee bay waaj a julli Xaalid ibn Walid programme boobu jëbloogul ma nga ci biir yëfa mu programme ni day bàyyi ba ñuy julli rek mu bett leen ak doole faagagal leen waaye dim programme loolu par yàlla wàccee atteb julli ragal salaatul xawfi léegi bi atte boobu wàccee rek occasion boobu Xaalid jàppoon daal di koy rëcc julli ragal moom la alquran wax ne wa iza kunta fihim fa aqamta lahum salata faltakum taifatun minhum maak ko bu fekkee ne danga nekk ci sa biir noonu war a julli boo taxawalee julli na am kuréel bu ñëw topp ci sa gannaaw te beneen kuréel bi dem jàkkaarloo ak noon ya ngir aar leen
booy fay julli boobu bu fekkee julli ak ñeenti rakka la ñuy julli yonente di day jiite julli ñaari rakka bu jullee ñaari rakka ba taay yi jëkk yi ba jóg taxaw kuréel bi dañuy jóg taxaw daal di àggale ñaari rakka yi mujj yi daal di sëlmal foofu rek lañ maye maamoom mu njëkk a sëlmal inima booy fee bu sëlmalee fekk yonente bi moom mi ngi taxaw fi mu taxaw ñoom dañuy dem jël ngànnaay taxaw aar ñi ñoo ñee yoroon ngànnaay yi dikk kabar mu ànd ak ñoom ñaari rakka yi mujj yi booy fee bu sëlmalee ñoom ñu jóg fay seen ñaari rakka loolu mooy salaatul xawf ci ni ko alquran leerale foofu la wàcc ci bi muy dem di xumra boobu loolu bi mu amee nag kon Xaalid xalaat ba mu xalaatoon daal dina koy rëcc dootu mënti am yonent bi wax nañ ne bi mu déggee ñu ne ko waa Xuraysh waaj nañu ngir xaxee la ni cey waa Xuraysh tuskare ñeel na leen ñoom xare lekk na leen ba ñuy bëgg a jeex te ñu war a bàyyi sama diggante nit ñi bu ma leen gañee bu ma nit ñi gañee lañ bëggoon ci man danañ ko am mooy buñ bëgg bu fekkee nit ñi dañ maa rey ñu am lañ bëggoon bu fekkee maa gañee nit ñi ñëw dugg si ci diine ji seen deret mucc seen alal mucc loolu gënutoon ci ñoom fu ma jóg ñu jàkkaarloo ma ne dañuy xaar moom te man de lii ma sama borom yéen bu ñu ma ci dara danaa ko taxawal te dinaa ci xeex ba lii si dagg daal di joxañ baat bi li fekk sama baat bi ak sama bopp bi tàggati woon ko de lii ma sama borom taxawal digal danaa ko taxaw loolu la ci daal di teg daal di jóg nag jaar ci beneen yoon wu bokkut ak yoon wi jëm Màkka direct nga xam ne fa la Xaalid ñoom taxaw di ko dogale jaar ci wetu ndijoor gi jëm béréb ba ñuy wax Xudaybiya waaye bi muy dox gileem gi dafa yës bi mu dàqee gileem gi mu jëm wetu Màkka dafa yës nee na ñëpp nga gileem yonente jox xaswaa u de yës na mu ngi leen lii de du aadaam waaye la téye woon ñay yi ba mënuñoo dugg Màkka moo ko téye xabasaha xaadisul fili la téye woon ñayoo ba duggut Màkka boo téye gileem daal di dàq gileem gi mu jëm ci geneen wet mu nangoo dem normal mu xam ne kon lii atte bi yàlla la bu mu demal si moom mu ne nag Xuraysh day tey du ma woo ci benn baat buy jokk ak mbokk te wuyuwuma leen ci lu ñu ma woo luy tekki toog bokk naa leen ci wuy noonu la wëlbatee naaga gi mu dàq jëm wetu Xudaybiya oo fii nit ñi aw mar wu tar fekk leen fi bañ ko jàmbate yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu génnee ak bantu fett ci fett gi niiram dox ko benn waaye ñu ko demal ci bënn gële mu yàpp teen boo demee nga fett ko ci bis am demee ba mu ko fettee ndox mi dafa fuur ba nit mën naa toog di tànq loolu li bokk na ci mu'jizaat yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ci yéen woo noonu la Quraysh yónnee ndaw ci ginnaaw ndaw ñi ñëw ci yonente bi di ko laaj lan mooy sababu dikk biñ dikk lan moo ko sabab mu xabal leen ni leen dafa ñëw ngir siyaare si Kaaba waaye ñu am ci sikki sàkk rek di yónnee ba yónnee kuréel ba ko xam ne ne yow la ci wax rek ndax borom daraja ju ñuy wax Urwa ibnu Mas'ud lañ mujj yónni as-Saqafi muy kilifa ahlu Taif kooku ñëw ci yonente bi ne ko yow Muhammad yaa ngi dajale mboolem xeeti nit ñi ñëw fii ci sa dëkk ngir bëgg leen a faagaagal waaye na nga xam ne waa Quraysh de dogu na ci ni doo leen forcé mukk te doo mag loolu na ko xam te day gis naa ci yàlla ne ñii nga am ci ñoom yaakaar ba tax nga dajale leen ñëw fii li ma gën a ragal mooy dinañ la fi bàyyi boo waxee dañuy jékki-jékki wàcc la fi dem Abubakar mer ne ko daf koy wax joo xam ne xaw naa nubu aw saaga ndax daf ko wax ne ko kàddu ko xaw a ñàng ni ko nun ñooy bàyyi yéen tamit di dem xanaa da ngaa def nee na mu ni cal Urwa continue di wax ak yonente ni du muy wax ak yonente ni ngi laal sikkim bi waaye saa bu ko laalee ki ñuy wax Mughira ibnu Shu'ba day dóor loxoom mu rëdd woon ko lii kenn du ko def ba mu fa jógee nag gis lii ñu war maale yonente bi ak lii ñu ko jàppe ba mu demee ni waa Quraysh xool leen li ngeen di def man de Muhammad nee ma jóge moo raw Kisra ci biir nguuram moo raw Qaysar ci ak rëyaay musuma gis benn buur bu amee ab cër ci ak nguuram ni Muhammad amee ab cër ci biir saxaabaan yi ndax du jàpp mel ni jàpp te du xaw nañu xeex ngir xëccoo jàpp ma di ko raayoo bu ñuy wax ak moom it dañuy suufeel seeni kàddu bu ñu koy xool it dañuy dam mu seen gis te it gis naa ne li mu leen wax ak njub la ci yéen moo gën ci yéen nangu leen bii mu leen di wax bàyyi ko mu aj te dem ci jàmm
te dama leen di laabir te ragal naa ne bu ngeen jógoon bëgg a dal ci kawam it du ngeen ko gañe mukk ci àdduna bi ma waxee loolu waa Xuraysh ni ko déedéet bul wax loolu léegi ren moom duñ ko may mu jàll sax mu wàcc li ñuy def daal mooy day dellu ren bu déwee ne nag mu mën a ñëw wàcc li waa Xuraysh nekkee ci xalaat yooyu yonent bi am xalaatu yabal fa ndaw wax leen li ko tax a jóg mu dal di jàpp Ousmane mooy ndaw Ousmane bun Affan waaw Ousmane dem ci Xuraysh wax leen li tax yonent bi jóg ba wax ak ñoom ba loolu bëggu seen xel ñu d'accord ci ñu ne ko yow mën nañ laa may nga wër Kaaba mu ne leen xalaatuma ko te yonent bi wërut dem du ma wër Kaaba du mukk te yonent bi wërut bañ ko fa téye nag yàgg gam fa xaw a yàgg jullit yi ñu siiwal ci biir jullit yi dañoo rey Ousmane bi yonent bi déggee ni rey nañu Ousmane mu ne nag béréb bii du ma fi jógee mukk te damaa xeex ak ñoom loolu yi moo sabab li ñuy tuddee bay'atu ridwaan yonent bi daal di woo saxaaba yëpp leen ngeen ñëw jaayanteeg man ci dee ci xeex ak yéefar yi ba jeex ci tàkk ñoom ñëpp ñu jaayanteeg moom muy junni nit ak ñeent téeméer ba mu des kenn képp jaayante wut kooku dafa mel ni ab naafiq la ñu doon jaayante ci ron ak garab gu nekkoon foofee am na kenn ci ñi ko fekke woon koo xam ne dañ ko laaj ni ko ana lu ngeen jaayante woon ak yonent bi ci bésub Hudaybiya mu ni ci dee lañ jaayante woon ak moom mu wax ni dañoo jaayanteeg moom ci duñ daw te loolu mooy dañuy xeex ba ñuy gañe mbaa ñu rey leen ba ñu jeex tàkk jaayante googu yi moom la alquran tudd ni laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajarati fa alima ma fi qulubihim mooy mboolem jullit yooyu jaayante woon ak yow ci ron garab gi de yàlla gërëm na leen nga xam ne seeral na leen seen gërëm ñoom ñi tuddee ahlu bay'ati ridwaan bi jullit yi préparé pour xeex far ñu dégg ñu ni kat Ousmane kenn reyu ko far ñu am diir bu gàtt Ousmane agsi léegi nag ñu war a doxale ay waxtaan ci diggante yonent bi ak Xuraysh ñaari kuréel yore am waxtaan ba xam li ñuy dëppoo ci ay wax waa Xuraysh yónni ndaw lu ñuy wax Suhayl ibn Amr mu ñëw di ko gaaral sart yi nga xam ne moom la ñu bëgg a doxee ak moom muy ñeenti sart ba ca jëkk mooy nañu wéer ngànnaay yi bàyyi xare bi diir fukki at ndax nit ñi mën dellu ci seen commerce jàmm mën a am bu ñaareel bi mooy ku jógee ci fii ci waa Xuraysh ñëw jëppalu si ci yow da nga koy delloo si te koo xam ne weddi na sa diine murtad ba del si ci nu yëpp doo ko topp si bu ñetteel bi mooy at mii moom duñ nangu nga dugg si da ngay bàyyi ba déwén nga door aj si booy fee bu déwénee booy ñëw dana fekk ñun ñu waajal ko ba génn bàyyee la Màkka ngir wér may nañ la fi ñetti fan yoo xam da ngay aj def li nga boole ñeenteelu sart bi mooy ku bokkul ci waa Xuraysh nag bu bëggee dugg ci biir kaaraange Muhammad ànd ak moom ci aw neexit ak naqar mën naa nekk ku bëgg a dugg ci kaaraange Xuraysh di ànd ak moom ci lay neex ak lay naqar mën naa nekk léegi ñeenti sart yooyu moom la ñuy tuddee sulhul Hudaybiya yëpp yent bi accordé ko mu doon mbir mu réeree ci xolu jullit yi gis ci ñoom bañ loogu sax ci ni lii daal war nañ cee waxtaan ak yonent bi ndax jàpp nañ daal lii ay njuumte la ndax bokk na ci lañ ko wax dañ ko ne waaw ku jóge ci yéefar yi ñëw dugg si ci diine islam ji nan la ñu koy delloo ci yéefar yonent bi ni leen ak it maanaam ki nga xam ne dafa dawee ci noonu murtad dem ñu bàyyi ko loolu daal jaaxal na leen ci seen xol ne yonent bi ni leen képp koo xamante ne dawee na fii fu ñun dem kooku yàllaa ko sori afaadahullah képp koo xam ne nag jógee na foofa ñëw bu ñu ko delloo ñu ngi ci loxol yàlla te yàlla dina ko won buntu bu mu jaar mun ngeen ki ñu delloo ñun yàlla dina ko won buntu bu mu jaar ki dawee fii fi ñun dem murtad dellu nag kooku yàllaa ko sori noonu la Omar bokk na ci ñi ci gënoon a jaaxle ci xalaat yooyu ba dem na ci Aboubacar won ko naqar wu mu am ci sulxu bi waaye ba mu waxee bu bàyyi Aboubacar ni ko na nga xam ne kii kat yonent bi yàlla la te doom mooy ndigalu leen lu mu def rek yàlla ko tey yàlla dana ko jàpp mu jógee fa dem ci yonent bi wax ak mu lu mel ne dama wax ak Aboubacar yonent bi ni ko jaam yàlla laa di yonent bu mu yónni te du ma juyoo ndigal la te du ma sànq bi yooyu tontu jàllee la yonent bi woolu Ali ibn Abi Talib ngir mu bind sart yi dox diggante ma waa Xuraysh
ni ko bindal bismillahi rahmani rahim. Suhaylu dogale ko ni ko déedéet doo bind bismillahi rahmani rahim ndax waa Qurayshin xamuñu lu dul bismika allahumma loolu daal ngay mën a bind waaye gis naa waaye ndox te léegi jullit yëpp laa di yox ngir taral googu muy taral ci kaw yonent bi ne Aliyun bindal bismika allahumma Ali bind bismika allahumma mu ne ko bindal haza ma salaha alayhi muhammadun rasulullah lii mooy li Muhammad yonent bi Yàlla bi yéwénoo ak Suhaylu dogalewaat ko ni ko déedéet doo bind rasulullah ndax bu ñu xamoon ni Yàlla la yónni duñ xeex ak yow te duñ la tere kaal waaye bindal sa tur ak sa turu baay rek Muhammad ibn Abdullah di nga xam na yonent bi ne Aliin faral rasulullah yi waaye loolu gis ci Aliin lool yonent gi laaj ko mbind mi faral ko boppam ni ko bindal haza ma salaha alayhi Muhammad ibn Abdullah Suhayl ibn Amr ni ko bindal lii mooy li Muhammad ibn Abdullah yéwénoo ak Suhayl ibn Amr ci loolu yàlla wàccee ci ak wahyu di dal ci kaw yéefar yi ci soppax ndiku googu di tagg it yonent bi ak jullit yi ci seen rafetu jikko mooy aaya bi wax ne is jaala alladina kafaru fi qulubihim alhamiyata aljahiliya fa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa alzamahum kalimata attaqwa wa kaanu axaqa biha wa ahlaha aaya boobu dafa wàcc ngir tàgg yonent bi ci melokaan yooyu di danit ci kaw yéefar yi ci seen limité boobu ñuy wat waaye ginnaaw buñ bindee sart yi ba mu àgg daanaka bi mu daf na àgg rek la am ku ñuy wax Abu Jandal ku ñëw di dugg si ci biir jullit yi ndax dañ ko teewoon ca Makka terewoon ko gàddaay te doom yi kii ñu doon fasanteel ko léegi la muy Suhayl doomi Suhayl la léegi bi Abu Jandal ñëwee yonent bi ne ko dañoo siñeente ñoom kolere te duñ leen war kon fokk da ngay jéem a dellu ba tax na dafa dellu mu ne ko da ngay dellu te muñ bi ñu bindee sart yi ba noppi nag yonent bi daal di digle ni kon umra bi ñu armaloon kon nañu daal di yeeweeku mooy ni ngeen xecc ko yeeweeku ci umra rek mooy nañu wat seeni bopp te dem aji te ray seeni xaj yi ñu indi waaye njàqare loolu leen ci dikkal ak jaaxle guñ jaaxle daal nga xam ne daanaka seeni xel nanguwut rek sulxu bi tax na yéex nañoo topp ndigal loolu ba yonent bi jógee fa dem ci soxnaam su ñëw ko Umu Salama daal di ne ko julli di alkune ndax digal naa leen te defuñ ko waaye soxna si ku rafetum xel la dañu ko waaye da ngaa bëgg ñu def li nga digal rek mu ne ko waaw mu ne ko da ngay génn te bul wax ak ñoom dara génnal rek boo demee nga rey nga wat sa bopp te rey sa li nga war a rey mu daal dem ba mu defee noonu rek jullit yëpp daal di jóg gaaw rey seeni hadiyu daal di watu bi loolu jàllee bañ nekk ci biir sulxu bi am na ku ñuy wax Abu Basir Utba ibnu Usayd moo jëkk daw ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am dawee ñëw ngir jébbalu si waa Quraysh yónni ñaari gaañu di ko topp si ne ko li ñu siyente woon mooy ku daw ñëw ci yow da nga ko yebalaat yonent bi daal di koy digal ne ko da ngay dellu ànd ak ñaar ñi di la jël si waaye moom tam mu jóg ànd ak ñoom bañ demee ba tollu fa ñuy wax Zul Xulayfa la wadd dal ci kaw kenn ki ray ko ba mu ko rayee ka jël daw léegi mu dellusiwaat ci yonent bi ni ko kuréel gi nga seqoon ak ñoom def nga ko waaye nag man mucc naa ci ñoom yonent bi ne ko waaye nag Madina moom du ma la may nga sax fii ndax loolu firi kuréel lay teg ci man lépp kon da ngay dem feneen fu dul fii ci Madina gi bu jógee fa dem ca yoonu Sambo fa nga xam ne commerce am Quraysh fa lay jaar mu toog am yeneen jullit yoo xamante ni dañoo jébbal woon ñu delloo leen mënuñoo dellu Màkka mënuñoo dikk Madina ñu dem ñoom itam toog foofu fa ko wax bañ doon fa mbooloo bañ fa doonee mbooloo nag Abu Jandal moom nga xam ne dafa ñëwoon bàyyam delloo ko moom sam daal dem fekk leen bañ fa doonee mbooloo daal di wax ne dinaa waa Quraysh ñoonu tere nekk ci suñu bopp bi te ñoom buñ fa nekkee dañuy bëgg a dal kon commerce mu fi jaar jóge ci ñoom léegi suñu cër ci dund dana ko jëg ñoom loolu moo waral ñu toog commerce mu fa jaar ñu nangu ko léegi rey ñooñu mbaa ñu xeex ba waa Quraysh ñoo mujj yónnee ci yoon te ne ko dañoo bëgg nga dimbali mu jël ñi lekk te sart boobu dañoo bëgg nga dimbale nu sart boobu ñu dindi ko muy ku ñëwati léegi daal mën ko téye yonent bi d'accord ak ñoom ci loolu kon ñooñu li yonent bi waxoon kooku ne képp ku jógee fii ku ñëw ci ñun ñu delloowaat ko yëpp
yàlla dana ko moo koy jàppaleel boppam ba woon ko yoon kon ñooñu yoon woowu leen yàlla woon ba ñu wuti ci coono yi leen yéefar yi waroon di sonal ba yéefar yi ñu mujj woo yonent bi ci dindi sàtt boobu leen gannaaw sulhul Hudaybiya googu la aaya di wàcc innaa fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar ba bi aaya boobu wàcce sax am ñu ne yonent bi ndax lii ak fathu la mun leen waaw giñ naa ko ci yàlla mi yor sama bakkan ni ak fathu la nit mën naa yéemu ci lu tax yàlla tuddee sulhul Hudaybiya muy ak fathu te booba dugguñ Makka xeexuñ umra bañ bëggoon defuñ ko ba na fi mu ne ak fathu la waaye ku settantal fathu gi mu ko tuddee te ginnaaw bi mu daataan mag ñaari at képp la fathu Makka am te mi ngi sababoo ci sulhu bi yooyu yëpp ku ko boole da nga xam ni sulhul Hudaybiya dëgg mooy dëgg-dëgg fathu bi sax moo tax Ibn Mas'ud daana wax ni yéen fathu Makka ngeen tuddee ak fathu waaye nun de sulhul Hudaybiya la ñuy jàpp ni mooy fathu gi dëgg-dëgg ndax li tax mu doon fathu gi dëgg bi ñu signante sart yooyu ñu signante ñu fekk fukki at duñ xeex nangam ba tëral ko ba noppi biir boobu nga xamante ne nit ñi kenn ku ne am nga sécurité ci sa bopp ñuy daje di waxtaan biir loolu lu ci ëpp ñaare boromam xel muñ giseel ba waxtaan ak moom ci diini rek dana dugg si ba diirub sulhul Hudaybiya diir bi mu amee ak fi ñuy fatoo Makka lu ëpp mbooloo mi nekkoon ci islam dugg nañu ci biir diine ci kaw waxtaan ak diisoo ndax li ciy joxe ab tegtal mooy sulhul Hudaybiya yonent bi mi ngi àndoon bi ñu te ñeenteel gannaaw ñaari at la fathu Makka am te bi muy dem yóbbaale na fukki junni nit nga xamante ni kon sulh bi li mu andi ci dugal ay nit ci islam moo ëpp doole li guerre bi daan dugal kon fathu gi ko yàlla tuddee ak fathu dëgg la ñu gis ci ni kon sabse yooyu li muy diis yonent bi nangu alquran tuddee ko ak fathu te gisaguñ benn mandarga ak naqari gi naqari woon jullit yi te mboolem leneen ci naqari woon ginnaaw bi saafarawu na bañ gis la yonent bi jublu woon yëpp buñ ko boolee dinañ ci xamee ni alquran ak wax yu rek bàyyi ko ci yàlla waaye du xalaatu doomu aadama léegi nag bi yonent bi jógee foofu ci Hudaybiya nag la tàmbaliwaat beneen doxin bu bees te mooy islaam yàlla daf ko wax ne ko ma arsalnaaka illaa kaaffatan linnaasi bashiran wa nadiran walakinna aksara nnaasi laa ya'lamuun bu xamal ne ko nag dañ laa yónni ci nit ñëpp it lañ la yónni loolu moo waral buur yi mu jamonoon teeloon mu bind leen ay bataaxel di leen woo ci diini islaam bind na leetar ci buuru Rom yónni fa ku ñuy wax Dihya al-Kulabi leetar ba mi ngi tëdd nii bismillahi arrahmani arrahim min muhammadin rasulillah ila hiraql azimi Rom noonu leetar bi mi ngi bàyyi ko ci Muhammad mi yonent bi yàlla jëm ci Hiraql mi doon kilifa Rom salaamun ala man ittaba'a al-huda mooy maa ngi nuyu képp ku jaar ci yoonu njub ñu ko amma ba'du fa inni ad'uka bi di'ayati al-islam léegi nag maa ngi lay woo ci woote islam aslim taslam yuutika allahu ajraka marratayn jébbalul boo ko defee da nga mucc te yàlla dana la fay sab yool ñaari yoon ngir li nga waroon am ci nguur gi doo ko ñàkk te dana la fay ëllëg ni ko fa in tawallayta fa innama alayka ismul arisiyina ni ko bu fekkee nangu woo li ma lay wax nag bàkkaaru mbooleem surga si la topp yàpp gàdduwaar daa ciy teg aaya bi wax ni yaa ahlal kitaab daal ni yaa ahlal kitaab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illa allaha wala nushrika bihi shay'an mooy yàlla dafa wax yonent ni ko neel yéen ahlul kitaab kaay leen wuy si ma ci benn baat boo xam ne maa ngi yéen a ci yam muy ñu bañ a jaamu kenn ku dul yàlla te bañ ko boole dara